أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيد الوجود القائل: من أراد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وصحبه السادة الفقهاء وهداة الأتقياء، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ni déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, fa tabaarakallaahu ci seen jataayu daara, kenn ku ci ne fa nga ne ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxo xol, di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu xalifa général di sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla doole ko yàggal ci suñu kanam, yàlla doole dëgëral ay cëram ba sémbi maamam yi mu yenu ak sémba yi mu sémb ci diina jeeg tariqa bi, yàlla may ko mu àggale ko sagoom ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu suñu buntu ci kër Seydil Haaji Malik, muy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydil Muhammadinil Mansour. ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mbooleem ku mu bokkal askanu maam Demba Bunna, di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko. mbokk yi nga xam ne yéen ñuy déglu di ànd ak ñun ci seen jataayu daara, fa tabaarakallaahu ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen téere bii di Laxdariyu, ci seen ñetteelu jataay, muy jataayu daara. fa tabaarakallaahu ki leen koy defal muy seen mbokk ci wàllu yàlla, di seen mbokk ci wàllu lislaam, muy jaamub yàlla bu ñuy tuddee Cheikh Seydi Samba Touré, dëkk Tëngéej, quartier bu ñuy wax Santhiaba Njóobeen, waaye ci koñ bu ñuy wax Plateau. fa tabaarakallaahu yow mi may déglu, boo déggee ma firi baat boo d'accordul, wala ma wax maana boo d'accordul, wala nga am dara loo bëgg a laaj, sunu numéro WhatsApp fa tabaarakallaahu mooy 78 306 14 37, wala tabaarakallaahu nga wax ko ci commentaire yi. fa tabaarakallaahu mbokk yi, ñu ngi wax allahumma iftah lana abwaaba xikmatika wansur alayna xazaa'ina rahmatika ya zal jalali wal ikrami subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. kon fa tabarakallahu mu mel ni Cheikh Seydi Abdirahman rahimahullah, gannaaw ba mu tàmbalee téere bi ci turu yàlla wu màgg wi di bismillahi rahmani rahim, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen ñetteelu darsu ci julli gi mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo wax ne inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo wax ne yàlla ak i malaikaam julli nan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yéen gaa ñi nga xam ne yéen a bokk ci daairatul iman, yéen gaa ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla, gëm yonent bi, gëm alquran, waay sallu julli leen alayhi ci yonent bi. kon yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo digal jullit bi mu julli ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñu wax ne assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam waajibatun ala kulli muslimin marratan fil umri. ñu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñu ne lu war la ci ab jullit benn yoon ci ak dundam maanaam nga julli ci yonent bi benn yoon ci sa dund wala nga sant yàlla benn yoon ci sa dund wala nga tudd baatu seede yi benn yoon ci sa dund loolu farata la kon fa tabaarakallaahu ndax yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo ko santaane fa tabaarakallaahu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabaarakallaahu dellu waxati ne xaala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya fi kitaabin lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu ma baqiya ismi fi dhalika alkitab yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na képp kuy bind téere nga julli ci man ci téere ba yonent bi nee na malaaka yi dunu deñ mukk di la jéggalul say bàkkaar ndaree sama tur wa mu nga ci téere boobule bi maanaam fekk sama tur wi mu nga ci téere boobule kon loolu lu am solo la kon Cheikh Seydi Abdirahman julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëfe waxu borom bi subhanahu wa taala waaye julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi ngir jëfe ba tey waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moo ne ku julli ci man ci téere nga bind ko ci téere wala ci leetar bu dagan fekk salaatu googu fekk sama tur mu ngi ci téere boobule wala mu ngi ci kayit googu malaaka yi dunu deñ mukk di la jégalul say bàkkaar kon fa tabaarakallaahu Cheikh Seydi Abdirahman salaatu gii mu julli ci yonent bi kon am na fu mu ko teg ba tey da lay wan ni góor gi ku roy sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi nag mu nekk lu rëy ndax dañuy wax ne wa salaatu yonent bi moo wax ne wa salaatu alayya nuurun fil qabri wa nuurun ala siraati wa nuurun fil jannati wa man aksara salaata alayya sakartuhu bayna yadayillahi azza wa jalla yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na julli ci man leer la muy leer goo xam ne tabaarakallaahu daf lay niital ci sa bàmmeel yonent bi nee na julli ci man nee na leer la goo xam ne daf lay niital ci booy jéggi siraat nee na julli ci man nee na leer la ca aljana muy projecteur yu lay taalal ca aljana yonent bi nee na képp koo xam ne bari nga looy julli ci man nee na dinaa la yóbbu ba ci kanamu borom bi subhanahu wa taala dali ne yàlla diw mii de maa ngi koy sant di ko gërëm ndax da daan bari lu muy julli ci man kon salaatu ala nabi fa tabarakallahu lu am solo la su ko defee moom la Cheikh Seydi Abdirahman tofal gannaaw ba mu tàmbalee bismillahi rahmani rahim su ko defee kon dañu wax ni na nga xam ni julli gi nga xam ne moom la yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i malaikaam loolu dolli ku tedd nga la ci sayduna muhammad fa tabarakallahu ak dolli ay garaatam keneen ku dul yonent bi nag muy malaika yi wala mindeef yi fa tabarakallahu julli gi ni julli ci yonent bi loolu yërmande la Cheikh Seydi Abdirahman nag salaatu ala nabi xeeti tëggin yi bari na waaye ba mu jël moo di wa sallallahu ala saydina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama Cheikh Seydi Abdirahman mu ni wasalla yàlla na dooli xéewal allahu yàlla ala saydina ci sunu sang muhammadin muhammad wa alihi aki ñoñam wa sahbihi aki sahabaam wa sallama te mu doolee ko wóolu doo ko firee musal danga koy firee wóolu te insha allahu taala dinaa la ko leeralal kon Cheikh Seydi Abdirahman mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla dolli xéewalam ci sayduna muhammad waaye bu mu yem ci moom nay rogalaat ba làmb ay waa këram bu mu yem ci moom nay rogalaat ba làmb sahaaba yi loolu la Cheikh Seydi Abdirahman ñaan ci salaatu ala nabi gi kon yow mi nga xam ne yaay jàng téere bi di Laxdari yu booy firi salaatu ala nabi bi da nga naan wasalla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla ndax ñaan la ala seydina ci sunu sang ndax maanaahu salli alayhi ya rabbi minna fi salaati lati sa'alnaaka fi niyaabati anna fiha salli alayhi tilka salaata allati sallayta biha alayhi
bi nafsika li nafsika fa salli alayhi bi misli tilka salaati niyabatan anna. maanaam xam nga yàlla dafa ne yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm julli leen ci yonent bi. léegi nag ñun doomu aadama lotto nañ ci julli ci yonent bi mënuñu ko moo tax ngay ñaan yàlla mi nga xam ne moo mën a julli ci yonent bi nga ne ko yàlla jullil ma ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax nga ne yow yàlla nga julli ci sayduna muhammad maanaam nga jullil nu julli goo xam ne da nga nuy wuutu ci julli ga. maanaam mu wan nga ne yàlla mënunoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lottu gu ñu lottu ak tële gu ñu tële. yow mi nga xam ne nag yaa man lépp yaa mat ci bépp wàlla fa tabaarakallaahu kon julli nu ci yonent bi. moo la da nga naan wasalla yàlla na dooli xéewal allahu yàlla ala seydina ci sunu sanga. ñu ne la sanga ba mooy kan nga ne sanga ba mooy seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ana lan mooy sang ñu ne bu fekkee ne dañ la laaj sang mooy ki nga xam ne dañ ne ay saydu fawqa kullu mooy ki nga xam ne moo gën a kowe ñépp ci ay jikko yu rafet fa mu ne te amul benn sikki sàkk ci ne sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kowe jikko ju rafet ci mbooleem mbindeef yi. moo tax yàlla taggewu ko ay baay yàlla taggewu ko ay ndey taggewu ko arab bi mu doon. yàlla taggewul sayduna muhammad taar taggewu ko alal la mu tagge sayduna muhammad mooy jikko. moo tax mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin yow sayduna muhammad kowe nga ñëpp dépassé nga ñëpp raw nga ñëpp tiim nga ñëpp ngir lan say jikko yu rafet. moo tax wolof di wax ni kenn ku ne la mu gëne moroomam bu doon sangu du ko summi te moo di jikko. kon képp ku ñuy wax sanga bi te say jikko rafetul ak loo bëri mbooloo loo bëri alal te say jikko rafetul na nga xam ne dañu lay jay. kon sang piir mooy koo xam ne royuwaay la ci ay ndax ay jikkoom yu rafet. kon sayduna muhammad nag wa fi kulli wasfin jamilin afdalul anbiyaai wal mursalina wal malaikati al muqarrabina wa jamii ibadillahi salihina wa kaafati al xalqi ajmain ifradan wa ijmalan ay annahu sallallahu alayhi wa sallam afdalu min kulli fardin minhum ala iddatihi wa afdalu min majmuihim law ijtamau fa maana anna jamii fadailihim law ijtamaat fi kifati mizanin wa fadailahu sallallahu alayhi wa sallam fi lkifati al uxra la rajahat fadailahu sallallahu alayhi wa sallam. huwa sallallahu alayhi wa sallam asraful mawjudati wa arfaul maxluqaati li xadisi tirmizi ana saydu waladu aadamu yawma alqiyamati wala faqra wa bi yadi liwaa'ul hamdi wala faqra wa ma min nabiyin aadamu faman siwaahu ila taxta liwaa'i. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu moo gën ñëpp ci bépp melo moom yonent bi moo gën yonent yi nga xam ne dañ leen a solo ak yonent yi nga xam ne dañ leen a yónni. yonent bi moo gën malaayika yi nga xam ne ñoo gën a jige yàlla nga xam ne ñoo gën ci malaaka yi. yonent bi moo leen gën a tedd moo leen gën ci yàlla. yonent bi moo gën mbooleem jaamu yàlla bu yiw ba ñëpp naan dafa yiw di tiitoroo ak yiwam. yonent bi moo ko gën a tedd yonent bi moo ko gën fa tabarakallahu moo gën mbooleem mbindi moo gën ci mbooleem mbindee fii moo xam kenn la moo xam mbooloo la yonent bi moo leen gën sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yonent yépp ci mbooleem mbindee fii moo xam ci nitu yàlla yi ci yonent yi borom may yi moo xam kum ci mën a doon sallallahu alayhi wa sallam moom moo la tiim. moo tax ñu wax ni mbooleem gaa yu yiw yi yonent yi ak seeni tedd nga mbooleem nitu yàlla yi ak seeni tedd nga boo jëloon seeni mbaax ak seeni yiw nga teg ko ci benn balance nga jël mbaaxu Seyduna Muhammad ak yiwam teg ko ci benn balance yonent bi dana leen wat maanaam moo leen di ëpp poids moom sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñu ne huwa sallallahu alayhi wa sallam asraful mawjudaati wa arfaul maxluqaati li xadisi tirmisi yi moom yonent bi moo gën a tedd ci maanaam mbindeef yi
mbooleem mbindeef fi moo ci gën a tedd moo leen gën a yëkkati ko ci ay jikko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir xadiisu Tirmizi ba mu wax ne yonent bi moo ne man maay sangu doomu aadama yowmal qiyaam waaye duma ko tiitaroo nekku lu may tiitaroo nee na sama loxo bi la yàlla di teg liwaaul hamdi muy drapeau liwaaul hamdi nee na waaye duma ko tiitaroo de nee na aadama alayhi salaam ak kudul aadama bu ëllëgee yowmal qiyaam ci sama suufu drapeau la ñuy ne kon yow miy jàng téere bi di Laxdariyu na nga xam ni tabarakallahu ñu ngi yem ci baatu sang buñ la waxee lan mooy sang neel sang mooy ki nga xam ne moo gën ñëpp moo tax mu ne wasalla yàlla na dooli xéewal allahu yàlla ala seydina ci sunu sang muhammadin muhammad xaatimil ala muhammadin muhammad léegi nag bu ñu ñëwee ci sunu ñeenteelu darsu insha allah danan firi lan mooy muhammad tabarakallahu bennal baat ba mottali salaatu ala nabi bi kon na ngeen teg foofu baaraam man mii di wax ak yéen ñi may déglu yal na yàlla boole ñu defal shahadatu daarayni fa tabarakallahu aji wax ji aji jàngale ji ngeen ñaanal ko njéggalal borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla jéggal ko jéggal ay wayjuram jéggal ay sëriñam jéggal ay mbokkom jéggal mbooleem jullit ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru da'wana an alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu